قد قال موسى خادم الخديم لمن لا تخدم الخديم يا سائلي عن سبب التعسير يوم خروج شيخنا الخديم من دار تدعى بمكباري بإذن خالق البرايا الباري خرجت يوم سبت سامن العصر لخدمة المختار في شهر سفر خرجت يوم سبت سامن العصر لخدمة المختار في شهر سفر ترحب موجني كي ñetti téeméer ak fukki at ak yett lim bi leer su ngeen ma dégloo tey ma dellu yeeti ndax ñi nelaw seen xol yi dellu seeti su ngeen ma dégloo tey ma dellu yeeti ndax ñi nelaw seen xol yi dellu seeti ku réere mbir day laaji xamul laaj leen mbirum ki leen amal lu ngeen amul gumba yi njaacaar laa ngi tee ngeen newe damit man ko xamul laajul ko xam xaw ma layam gumba yi njaacaar laa ngi tee ngeen newe damit man ko xamul laajul ko xam xaw ma layam ku toppatul yàlla na toppi waayam mbaalu ko dal bu mu ko xul fulaayam nañ jéema topp yàlla toppi ndigalam te jéema daw seytaane xamee ndugalam te jéema roy royru rijaalu leehi te jéema raylu kullu jaanin leehi alxayru fi maxtaar wal muxtaar laa fi lasi nufuusakum taxtaaru xad jaakum minal ilaahi nuur Bamba jago kurwaale sundanooru Bamba jaarak noon Yàlla jëraat fil barri wal bahri wanaala dëraat seytaan banneex ak bakkan ak dunya ku leen fetal daane nga noon yu ban yaa Bamba jaar ak ñoom jaadu nafsi boobe sëriñ sankona fi absi xaataltu fil bari la wax seytaana kap xayral warawtaana nobal bu angaase ba xeex ca geer ba niroowu leksil keroog payoor ba wa man yuwajir fi sabilillahi mbon maa ko yóbbu fa doon Allahi déglu na wax la waral màggal gal déglu ma wax la waral màggal gal nga xam ne Cheikh Bamba reel demam nga déglul ma wax la waral màggal ga nga xam ne Cheikh Bamba reel demam nga taarix ba xaama jay sin mooy at ma moo di lalu Sëriñ Basiiru mbég ma ne dogon kon ak dem gi wolof nasraan te kon billahi ñépp dem ñi reen borom Tuuba nee na dogon kon ak dem gi bisu màggal kon wolof nasraan te kon billahi ñépp dem ñi reen Cheikh Bamba dal di ñaan ci barkeb jiili Cheikh Bamba dal di ñaan ci barkeb jiili ne Yàlla maay chefiw kullu jiili Cheikh Bamba dal di ñaan ci barkeb jiili ne Yàlla maay chefiw kullu jiili maay xaadimu rasuuli fi soodaani maay ramu xarnu bi ani niiraani maay xaadimu rasuuli fi suudaani maay ramu xarnu bi ani niiraani
buur yàlla dal di siñe jox yonen ba mu siñe gaaña dal di jiital Bamba lisaanu wal dal di wax ak Cheikh Bamba ca saaru Yuusufa mu teeñu yen ba Bamba ni maay ama dalub lislaam bi sëf leen ma joor leen ma danaa ko jaamu yen ban yenoon xutba yaag lab daal ya te attanuñ ko borom Tuuba moo ko fab raw gaaya dëngëñ jiwey te tawatul balaa sooratul awaani lam ci laaya sëriñ si naaxis lañu Bambay kaamil mbër yëpp suq lañu Bambay kaabal sëriñ si naaxis lañu Bambay kaamil mbër yëpp suq lañu Bambay kaabal man shakka fii zaalika fal yujaribi wa man yujaribi baabi taxarubi jaayante naag Yàlla te dootul xacc rijaal yi seere nañ ko masa sàcc looloo taxoon Cheikh Bamba naa yaa xawmi looloo taxoon Cheikh Bamba naa yaa xawmi sababu xaybati ramu réew mi sababu xaybati an Allah arada an anaala minu jaaha sababu xaybati an Allah arada an anaala minu jaaha wa nakuna shafi'an li xawmi wa nakuna xaadiman fi dawmi ca moomaat la Bamba sañ ci baari bisni xaalixil baraayal baari ca moomaat la Yàlla xiir borom Ndar moo Sëriñ Tuuba muy jilee Ndar Bamba yabal maam Cerno Ibra Faati muy ji Ndar di ji bu gayndeg baatu yi Bamba yabal maam Cerno Ibra Faati muy ji Ndar di ji bu gayndeg baati sama maat la teeñ tañoor kalaame Seyxi Bawal bëgg a fay lislaami jarbaat ba moo jëbul woon dem tuubi ndam di jooy mu naa ko tuubi ruubi Cheikh Babacar Cargaan Serigne Mor Maane Serigne Aliou Diouf ñi lee ko daane keroog dale na boole sol ci wumbal ñuy kenn far ba jàngay darmal muy bocci ay gobar di feeñal dam di boole door ak yeew am farjam tanaa baleen Cheikh Bamba mbaa ma rendi murid yëpp mo nga naan ba mandi tanaa baleen Cheikh Bamba mbaa ma rendi murid yëpp mo nga naan ba mandi murid naa ko Bamba nos na ruuyi yow maalastu yow faral tay nooy murid naa ko Bamba nos na ruuyi yow maalastu yow faral tay nooy Serigne Mamar Maane moo ko tontu booba ne ko dangay kàcc dangay dem Tuuba Serigne Mamar Maane moo ko tontu booba ne ko dangay kàcc dangay dem Tuuba Serigne Mamar Maane ko tontu booba ne ko dangay kàcc dañuy dem Tuuba dangay kàcc dañuy dem Tuuba folli la tey tekki sa ndomb ak tànk moo gën a yomb li nga wax noo lànk folli la tey tekki sa ndomb ak tànk moo gën a yomb li nga wax noo lànk
dagene tas penc ma daal di jaxasoo murid ya xaacu mbër ma daal di laxasu murid ya dem Tuuba xibaar ko Bamba ni ñaan na leen ko tas na jalba murid ya dem Tuuba xibaar ko Bamba ni ñaan na leen ko tas na jalba subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifuun wa salaamun alal mursaliin walhamdulillahi rabbil aalamiin barke Sëñ Tuuba.